nekkate man waaru naa de bi ma ñëwee Touba ba léegi gisuma benn client jaayuma ndox jaayuma gerte jaayuma këriñ. salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si. sëñ bi dimbali ma boo amee toilette dama bëgg dem douche dimbali ma ngir yàlla damaa ñambale fi mu nekk damaa sonn. soxna si fii restaurant la xanaa gisoo lu bind si biti boo bëggee douche da ngay dem si ñu jaay douche. ay waay sëñ bi dimbali ma rek du ma fa yàgg dimbali ma rek. douche 3000 la. waaw d'accord actuellement que la ma fay ko baax na man kii na dem rek. waaw soxna si yow xanaa nan nga xëy ndekkee yii doxat de amul fenn nag laa la wax. allahu akbar yii doxat soxna si génnal yow say xëy bu at na ko génnal. mais ma tuuti maa ngi génn. allah salaamaaleykum. sëñ bi dimbali ma yoroo fii toilette ba bëgg tuur ndox dimbali ma ngir yàlla. déedéet yow tuuroo ndox da ngay puub wax ma dëgg rek. waa loolu la kay dimbali ma ngir yàlla maa sonn fi mu nekk nii. waaw bu fekkee da ngaa bëgg a puub am na ay temps 5 minutes 3000 la 10 minutes 4000 la 15 minutes 5000 la yaay xool nag bu fekkee arrangé dala bu la arrangé baax na bu la arrangé ko jàll saqat. waaw d'accord dama jël 15 minutes bi dama jël 15 minutes bi dimbali ma. waaye soxna si mënoo génne fii daa mu bëgg a puub te yow lañ xaar. dimbali ma yow dimbali ma xanaa nekkul damaa fay sama xaalis. del doxatu nit ay doxatu ñaar rek laa fiy dégg. dimbali ma laa ba sama temps bi jeex. waaw sëñ bi ci loolu nekk doo may ma tuur ndox fi mu nekk damaa ñambale sonn naa trop. waaye sëñ bi loo lekk xanaa ay tuñu gëlëm nga doon lekk si doxat de man maa ngi ko soo gis waaye nag sama douche bi nag daa am ay heure am na 5 minutes am na 10 minutes 10 minutes nag moo am 10 minutes 30 minutes la boo fayee léegi-léegi dem puub boo fay léegi-léegi nga jàpp sa sëñ bi dimbali ma 30 minutes ma oo ma ko jàpp ci man damaa soxla fu mu nekk sama bopp foog nga dem douche dimbali ma ngir yàlla. déedéet loolu mënu ma ko 30 minutes la nga dem douche mënu ko nga bàyyi. wuy yaay wuy kii daane sama restaurant bi ay fu ma jëm ay kii daane sama biir restaurant bi ma jëm.